man Djibril Mbengue laa tudd si membre du comité de veille et de contrôle de l'action citoyenne si laa bokk si Darou Khoudoss comme ni ko sama doyen Ngagne waxee résumé na yëpp soo xoolee mémorandum daf ko tënk muy problème bu ndox santé secteur social agriculture secteur boo jël bu si nekk wax na ne problème yi càmbar na ko Ngagne wax na ko leeral na ko mais li nga xamante ni nag tey li nga xamante ni li naan guddoo bi moom moo tax lii gën mooy ndox mi problème ndox nga xamante ni nekkul demande sociale sax demande animale la xar yi ak nag yi mbaam yi dañ ko soxla waxatuma la ak nit loolu mënul ñàkk être vivant yëpp animaux bay ñëpp a soxla ndox loolu moo tax ñun mi nga xamante ni daal nappe bi phréatique bi nga xamante ni soriwul xam ne suñu moyen moom lañ fa mën a kii nappe bi c'est pollué parce que taux d'acidité bi dafa ëpp teneur en fer et en chlorure bi dafa ëpp ndox bi kenn mën ko naan xanaa dañ koy jël pour sangu pour raxas suñu kii loolu moo tax te ndox kenn mën ko ñàkk beneen nappe bi nga xamante ne moo gën a nekk ci suuf di nappe maastrichtienne bi ICS ñoom jël nañ ko ñoom ñoo ko utile ñun amuñu ay moyens pour accéder foofu te soo xoolee ICS mbir mi day gën a jëm kanam dem ndox bi ndax ICS ndox seen matière première la dañ ko soxla si la ñuy raxasee phosphate bi si la ñuy raxasee acide bi si la moom la ñuy jël aussi centrale bi moom la ñuy chauffé charbon bi pour mu génnee énergie loolu moo tax li nga xamante ni moo ñu tax a gën fii soo gisee ñëpp góor jigéen mag ndaw xale ku am ku ñàkk ñëpp ku si yëpp parce que ndox moom mënta ñàkk loolu moo tax nag état bi président de la république bi mu fi ñëwoon wax na leen ne réglé leen problème mu ndoxu Darou Khoudoss ba doon waaw la ba la président Boun Abdallah Dionne joxe woon na say directive mais ñoom ñoo ko deful le te li ñu naan RSE responsable social des entreprises dafa xam ne secteur social loolu lu kii la te ñun ndox bi ñun ñoo ko moomal suñu bopp ndax soo gisee Darou Khoudoss mooy dëkk bi nga xamante ni kenn indemnisé wul ko ndax si clause yi dañ noonu tu leen déplacé ndox ñoo leen koy jox ak courant sax bokkoon na si ñu dem ba am ndox kese mais comme ndox am na soo leen laajee soo demee dañ naan ndox bi doy na mais kon lan mooy problème bi production su fekkee ndox am na kon distribution bi mooy problème wala xool nan leen koy distribuer un comité industriel boo xam si fii lañ koy loolu en partenariat avec les populations ñu gérer la nous réclamons un comité de gestion d'eau et un programme boo xam ne de l'eau à long terme une solution à long terme bëgguñu ay solution ponctuelle nga xam ne ñaari fan ñetti fan lay am mais solution à long terme de l'eau en quantité et en qualité une bonne teneur en fer et en chlorure dépolluer aussi nous réclamons aussi un programme de dépollution de la nappe phréatique parce que suñu doole foofu la mën a àgg beneen nappe bi si suuf ay beeti mel mënuñu àgg foofu na beneen nappe bi si mënuñu fa àgg loolu moom comité bi moom réclamé et un programme te aussi tool yi ndox moom ñëpp comme ni ko ndox ñëpp ko soxla jur gi sàmm gi sonn nanu waaw baykat yi soxla na ndox mi ndaxte bi ñu daggee turam ba léegi fii marché Ndogale façon légume bu ne da nga fi daan gis man des fois dama doon wax naan man léegi daaru Casamance la ndax banaana façon bu ne di nga ko fi gis man dama yàgg non maire bi c'est responsabilité am si bari na bariwul parce que c'est une collectivité la mais autorité administrative yi ñun moom la ñuy interpellé ñu xool avec les existants daanaka daal nan lañ war a def pour daaru am ndox bu doy ak bu kii parce que président de la république wax na ko si directive bi mu fi ñëwee wax ko Boun Abdallah Dionne suivi daal moo amul ñu xool problème bi production amul problème mais distribution de l'eau nan lañ xool quel est le problème pour la distribution de l'eau ñu kii ko. Aïda Diop laa tudd. problème ndox mi lan moo ci seen taxawaay. problème ndox mi mooy ñun dañoo taxaw teem pour ICS bi nga xamante ni moo ñu war a jox ndox mu jox ñu suñuy ndox ñun ñoo ko moom dañoo suñu ak suñu yelleef moom lañ taxaw di ko laaj dañoo bëgg ICS jox ñu ndox mu doy sëkk parce que ñun jigéen ñi sonn nañu ñun ay jaboot lañu teen yi yàqu na garab yi yàqu nañu amatuñu benn ndox bu ñu mën a utiliser boo xamante ni nii ndox mu sell la ndox mi ñu utiliser fi nekk nii ci teen yi la ñuy nekk ak ci capp yeeg yu kenn xamul te dañoo war a am ndox mu sell parce que ICS wax dëgg yàlla dañoo war a mën a jàppale nag parce que ñu dañoo sonn xale yi feebar nañu seen biir yaa ngi daw biir yaa ngi metti sonn nañu vraiment ñu dañoo soxla ndox nag ñun ëpp na ay man moom la ñu dëkkee ay at tey nag dafa gën a yokku mën naa ni un mois ngi nii ñun ñi nga xam dañu daan am ndox sa guddi gi wala ñu am ndox bëccëg gi ñi am ndox guddi gi léegi dafa maasale léegi amatuñu ndox léegi ñaari kër koñ boo dugg benn kër moo fay xelli wala ñaari kër ñu war a xëy di root suba ba ngoon jot talatuñu suñu activité talatuñu suñu njaboot yi ndax wër ndox dañuy xëy di wër ndox suba ba ngoon jot te ku ne xam ne ñun jigéen ñi dañoo bëgg a nekk ci kër gi nekk ci biti wala ko di wër ndox ku loolu dafa metti ñu bëgg nag ñu taxaw nag ñu jigéen dañoo sonn ñu jàpp lañ